nga tuuti tox ko góor am na yoo xam ne mënoo ko xoolal vidéo yi lay tegal li gàcce la yow bërki démb li nga doon wax Macky Sall lépp ak ñi bokkoon ci yéen te dem fari ci Macky Sall transhumant yi li nga leen doon yàq lépp transhumant yi dem ci Macky Sall nga naan dañoo wor dem ci Macky Sall wor kat la daa transhumé tey ana nga yow ana sa baytu moom laa lay laaj ana sa baytu maa nekk ngay pelli di mbelli bëgg ku la yokkal grade nga naan nañuy taal seen kër doo taal dara te li la président Ousmane Sonko wax xam nga ko bu ci gendarmerie génnoon ak police yow da ngay daw génn dëkk bi xam nga loolu gendarmerie ak police bu ñu génnoon ci combat bi da ngay daw génn dëkk bi yow ak ñi mel na yow. Donc c'est lâche laqatu ci ginnaaw les forces de l'ordre ñu protéger la pour nga def la grande gueule ne nga da ngay jaay fit mars duñ la gis démb boo génnoon ci mbedd bi ñu xam nga ni yow dara nga génnal nga def convoi sa buntu kër ba ci jàkka ja boo amee plus de 30 personnes ma jox la loo bëgg kenn xamul la kenn bëggu la nit ñi naw loo wuñu la Sénégal aussi dëkku valeur la naka ngay nekk naa fekk ci kanamu nit ñi xas Macky Sall xarab Macky Sall jiiñ Macky Sall incompétence ak mbon moom ñi mu àndal tam dëmm ñi bokkoon ci yéen te dem ci Macky Sall nga tam leen dëmm jamono di dox tuuti ñu ne la yow kaay bokk ci dëmm yi nga dem bokk ci dëmm yi mais qu'est-ce que tu vas dire après nga ni da ngay def conférence de presse yow xar yi ngay waxal wala ginaar yi mais bul ne ma nit yi ngay waxal quand même y a un minimum bul ne ma nit yi ngay waxal à ce moment donc ñëw ak ñu mel ne yow vous devez simplement raser les murs wopp seeni doq noppi mëq te ne muut nit bu xase ba jaay dignitéem dafa war a dem rek mëq te ne muut loolu moo leen dese ci réew mi nga ni da ngay hausser le ton patati patata da ngay taal ay nit ak seeni kër mais yow tu es malade y a que au Sénégal ngay nekk ministre yow y a que au Sénégal yow garder kaaf sax waruñu la ko jox mon gars te xam nga ni amoo fit xam nga ni loolu da nga koy wax parce que ci nguur nga bokk guddeen tollu nii am nga une certaine protection bëgg nga gagner la sympathie wala en tout cas une promotion wala ñu maintenir la ci sa poste tax na nga bëgg lu neex Macky Sall nga dem di jël conférence de presse di menacer ak di saaga sénégalais yi mais toi tu ne dois pas prendre la parole mon frère même devant les chiens et les chats. Tu n'es pas aussi qualifié, tu n'es pas aussi crédible pour parler devant eux. Mais qu'est-ce que tu vas dire devant ay Sénégalais yu gore yu am ay valeurs yu am xel yuy réfléchir yoo xam ne déggoon nañ la li nga doon wax lépp dégg nañ ko ci Macky Sall tey ñu gis nga wax le contraire de ça di ko xalamal mooy wax ngay def de la lèche bëgg ñi la wër daal ne Yankoba sa gamin est dynamique nga naan non les autres pas dañ leen di épargner nous les jeunes pas yi def nañ leen waroon ñun ñoo leen war a di mbelli que pelli dans le seul but de gagner de la sympathie ci côté bi nga nekk ñu ne waaw on a besoin d'avoir un gars comme ça buy dajale gars yi buy et tu penses que ça va avoir de l'impact ci bopp Sénégalais yi lay déglu vous faites la honte de la politique vous faites la honte des intellectuels vous faites la honte du Sénégal et des Sénégalais waneetu leen valeur waneetu leen benn jikko bu xale yi mën a xool ci yéen roy ko wanewu leen ludul ak mbaadoo la wanewu leen ludul ak opportunisme wanewu leen ludul y arriver à tout prix amu leen benn valeur bu leen nit mën a xoolee tappal leen ko ne am ngeen ko ci valeur yàq ngeen deru Sénégal waddal ngeen deru drapeau Sénégal bu nga xamante si ni kenn xamatul ñi jiite ñu naan ñii ñooy ministre comment tu peux être ministre dans un pays sérieux et tu te permets de prendre la parole encore une fois ci kanamu nit ñi yéen ñooñu ngeen di wax yéen seen leader yi biñ leen xuuxalee ci sëriñ si lañ dem di jooy dimbal leen ma dinay tëj barke alquranul karim billahi wa tallahi azim ci diggu coow li jamono bi nga xamante si ni Ousmane Sonko président Ousmane Sonko mi ngi woon ci diggu coow li amoon na kilifa gu mag gu ko bëggoon a recevoir jamono jooju noonu ndax cofeel bu mu amoon ci moom kilifa gu mag a mag ndax cofeel gu mu amoon ci moom ñaan gu mu ko bëggoon defal et sûrement bu doon un opportuniste la day saisir loolu daal di dem gagné waale en sympathie ci kilifa googu ñi mu àndal barke alxuraan xam nga la moo tax président Ousmane Sonko demul dignité ak bëgg a préserver son honneur mu ne damay bàyyi ba lépp sedd ma fay doog a dem parce que su ma demee léegi damay mel ne kuy daw di wuti ndimbal te man nekkuma ci ku tooñu ma ku tooñul doo daw di wuti intervention te même su ma demoon pour nuyoo ak ziar ça va être
mal interprété te sama der da ci yàqu tout si des sama carrière je préfère bàyyi ba lépp calme may doog a dem seeti kilifa googu noonu loolooy gor yéen bi ñu leen xuux da ngeen a dem toog ci ay sëriñ di jooy dañ may tëj ñun la noppil góor du jooy kon tey yéen war ngeen gis ku dem en loyauté taxawu xaritam bokk ak moom lacrymogène yi ngeen naan non ana trop Pedro ba ana dégg naa garage leen dugg ngeen bëgg koo def way yéen a ndaw yéen a tuuti vous n'êtes rien du tout vous êtes des minables vous êtes des débiles amu leen xel loolu moo tax ngeen mën a ànd ak genre ay Macky Sall ak ay ñooñu ngeen mën a àndal mais les personnes averties yi nga xam ne yàlla may na leen xel ñoom dañuy xool mbir yi ñu mën a interpréter lan mooy bravoure lan mooy courage lan mooy dignité lan mooy ngor parce que bu ñu xoolee dañuy gis mais comme yéen amu leen xel ay xar ngeen loolu moo tax yenn yi daf leen di jouir loo parce que vous attendez tellement la chute du président Ousmane Sonko tellement vous l'attendez ngeen gis ko ci benn posture bu koy doyadal bu koy ñàkkal fayda que vous avez trop crié victoire daa dugg ci magasin on est fier mënoon toog këram mënoon na toog këram mënoon na ni Barthélémy Dias je suis de tout cœur avec toi rek daal di waaf mais dafa wan sénégalais encore jàngal booy yi koy suivre naan ko yaay suñu leader mu jàngal leen lan mooy loyauté mu jàngal leen lan mooy être un homme de principe jusqu'à même risquer ta vie mu jàngalaat ko booy mu jàngalaat booy yi lan mooy au nom de tes principes nga bés bu la yàlla mettre à l'épreuve nga dem loo ci góobi kar mu jàngalaat ko booy yi koy suivre képp ku dem suivre ku ko doon xool démb nga gis ko risque yi mu jël Barthélémy Dias ñëw ci oto bi ne ko dugal ci ginnaaw mu ne ko déedéet demal ci kanam moom mi nga xam ne ñëpp 5e président lañ koy oowee mu ne Barthélémy Dias non demal ci ginnaaw dugal Barthélémy Dias mu nekk boss bi nekk ci ginnaaw moom mi ñëw toog ci chaise kanam bi nga xam ne bu ñu dee tiré bal moom la ñuy njëkk a tiré d'ailleurs bi bal bi dalee ci pare-brise bi bu dul woon pare-brise bi ci moom la ñuy tiré moom mu protéger Barthélémy Dias ci ginnaaw oto bi loolu la jàngalaat booy yi loolu la jàngalaat jeunes yi koy suivre ñu ne leen du ngeen àgg tribunal ñoom ñu nekk ci ay pexe di dugg ci mbedd Médina yi ñu ne chargé leen tiré leen donc su ngeen sañoon nag mu nekk ab dof daal di ni aywa tiré leen ñu tiré ko mu dee ñu ne ñàkk nañ Ousmane Sonko ngeen kontaan heureusement mu am ay garde du corps yu responsable te garde du corps yàgg ngeen a gis garde du corps ñu dem bay tiré ki muy protéger mu lëmas ko rek daw dugal moom ci benn kër wala ci benn lu mu mës a pour protéger ki li tax muy liggéey. mu tax na bi gars yi décroché commencé tiré lacrymogène da ngeen bëggoon rek yéen su ngeen sañoon nag Ousmane fierté lay demee du ma daw nana def nii ñu tiré ko bal mu dee ngeen kontaan day yomb trop. barke alxuraan Ousmane bu mënee def benn 100 mètres bu gaaw ba dugg ci benn porox ndol rëcc man sax dama koy wax dimbali ñu bu fekkee kani gars yi dañ laa nar a fagaagal dawal ba rëcc parce que dañ laa soxla ëllëg waxuma la ak nag gaz bi dugg ko. gaz bi dugg ci kanam gi mais gor mooy gor man dama xool waa ji ma yërëm ko parce que aux yeux des gens il avait pas le droit sëkkat ku xam lan mooy lacrymogène xam nga lan man dama ko xool bi ko ñoom moomoo di évacuer bi ko gars yi nan xaw ma tiré nañ ci Ousmane Sonko barke alquranul karim leer na ma ni période boobu mënatul woon sax nooy mais c'est un leader il a gardé la face. C'est sur la tête de ma mère de mon contrôle. Je savais qu'il était en train de perdre le souffle à cause de gaz qu'il a tiré. Mais, comme leader, là, tu sais que le leader a une faiblesse. Il a gardé la face. Je voyais dans son visage que le gars, il respirait même plus. Et il a gardé la face. Donc, gars, il protège quoi, il garde du corps, évacuer quoi. Mbaamu haram yi ngeen bëggoon mu taxaw naan tiré leen pour ngeen kontaan kon seen xol day sedd. donc yéen li ngeen di def ndam li ngeen di def gàcce ñun ndam lañ koy def parce que dañoo am ku ñuy wan ay exemple de bravoure ay exemple de solidarité ay exemple de patriotisme de conviction de détermination ñu gis ko sur le terrain koo xam ne du woon sax moom bisam mais bisu ku ko mësoon a taxawul ak ku mbokkal combat bi ak ñu mbokkal coalition mu wan leen ka ni man le leader maay nekk ci kanam nañ ma tirer ay lacrymogène nan ma def luñ ma bëgg a def mais man maay nekk ci kanam ñun luñ xool loolu dañuy kontaan on se dit que ni ce gars-là sincèrement il a l'étoffe yor na les épaules pour être le leader bi ko ñëpp di xoole yéen mbaamu xaraam yi nag nga xamante si ni seen président bi biñ ne ko mu daw dañ may tëj bu ngeen ci waxul sañ na ko daf may tëj ba léegi nii su ngeen bëggee gars yi ngeen dem ci kër sëriñ si ñu wax leen ko te kii
am na la possibilité jamono bi mu gënee soxla amoon na la possibilité jamono bi mu gënee soxla solidarité ak yu mel noonu kilifa yu mag woolu ko mu ne leen ci jamono ji su ma demee wuji kilifa yooyu noonu day am leneen lu muy nuru te bu boobaa ëllëg dana nekk benn tâche man ci sama parcours mu jaayante loolu noonu maa bëggoon mu nekk ay opportuniste nga xamante si nii am na kilifa yu leen woolu ci jamono bi nga xamante si nii nguur song na leen avec l'appareil judiciaire avec toute cette complicité takkal ko mu am benn ngandam kilifa bu ko woolu bu boobaa ngeen di doog a xam bu doon un opportuniste mais un homme de principe un homme qui veut garder sa dignité même dans les moments de faiblesse day garder sa dignité et day xool naka la préserver intégrité moom parce que il y tient mais un opportuniste un imbécile il s'en fout de ces choses là am na ñoo xam ne bu doon ñoom bu leen kilifa googu ne woon bala mu naan rek ñu dem toog gagner confiance ak sécurité ak kaaraange ci kilifa boobu wóolu leen mais barke alxuraanu karim lay giñ billahi wallahi taala bu dee lu may wax du dëgg yàlla bu ma fekkee tisbaar Ousmane ne du dem ak cër bu mu am du dem ak respect bu mu am du dem day bàyyi ba affaire yi sedd ba mu nekk ci sagom ba kenn du soupçonné dara muy doog a dem ci kilifa googu noonu mais bu demee day mel na kuy saisir l'opportunité pour wut benn kaaraange wala pour wut benn protection te je ne suis coupable de rien du tout ma ni kii mooy gor ma ni kii mooy jàmbaar ma ni kii mooy nitu principe man nit yooyu laa mën a respecté ku yor ay xaalis di séddale non loolu caga ji ngay dem caga ji ngay yor xaalis di séddale pour mën leen blow moom leen ñu def bow down nga nekk seen yàlla caga ji nga koy mën a def mais nitu valeur da ngay jëf ay mbiru valeur xolam di sedd ci yow mu lay gën a respecté di la gën a naw le problème de Ousmane avec la jeunesse mooy jeunes yi dañ koo naw ça dépasse ay bëgg ak lii naw xam nga naw mooy nga xool nit peser ay jikkoom peser ay doxalinam peser ay valeur am nga ni man je me vois en cette personne dama jàpp ne nit ku baax nii la war a mel dama jàpp ne leader nii la war a mel dama jàpp que nit ku gëm boppam nii la mën a mel day weesu ay fan naw lay doon xam nga naw c'est un mot très fort mais ñun am na ay gars yu nekk fii di def politique yor ay 4-4 ak 8 bi ñun nawuñu leen buñ leen di xool ay mbaam la ñuy gis mbaam sax moo leen gën parce que mbaam day fidèle ci yoon day fidèle ci ki ko moom mbaam su demee lekk ci àll ba sax day ñëwaat ci ki ko moom bu ngoon jotee fanaan ci buntu këram ne ko kaay ma yóbbu la say bagage mais ba muy dee mbaam sax day fidèle xaj day fidèle mais ay nit yoo xam ne duñu ay nitu dara. summi seen tuba yi daal ni ibbi daal ne pare nañ yow ñun ñoo la doon saaga daaw ci teede ba wala nga woo ko ci dara mu ñëw war a toog ak yow ban nit bu gëm boppam ban nit bu am valeur moo ñëw di toogat ak yéen ci àdduna vous êtes des moins que rien qu'on vous nomme ministre qu'on vous nomme directeur cela ne change rien du tout un moins que rien reste un moins que rien même déguisé en ministre même déguisé en directeur, même avec un 8-8, les valeurs, ce n'est pas ça. Le président Ousmane Sonko, il n'est pas habillé de manière extraordinaire. Il s'habille de manière très classique, très africain, très terre-à-terre. Il n'est pas... Il gagne des richesses. Il ne distribue pas des billets. Et pourtant, jeunes yi dañ koy xool di ko naw di ko bëgg di ko respecter à travers valeurs yi muy incarné. Le discours véridique clair net zéro ambiguïté lépp leer na midi boo war a wax ak tubaab bi nga wax ak tubaab bi ci anam yi nga war a wax ak ñoom soo war a wax ak sénégalais yi nga wax ak ñoom Sénégal ci anam bi nga war a wax ak ñoom soo war a wax ak politique yi nga xool discours yi ñu bëggoon a dégg ci politique nga koy defee loolu la jeunes yi bëggee Ousmane Sonko et ça dépasse de loin li ngeen di def nii boycott beeg duñ ko waneeg nañ teg musique ak nañ teg théâtre rek loolu mënatul téye affaire yi rafet ci rek moo ci des am xel ànd ak cette jeunesse ànd ak ce peuple qui est en train de s'éveiller ce peuple qui est en train de grandir de jël ay pas yu mag a mag par rapport ak 70 ans yu mu perdre ce peuple qui est en train de courir 100 à l'heure nga jéem a ànd ak ñoom rafetal ko
kese moo fi des parce qu'on n'arrête pas la mer avec ses bras comme ça non ça déborde de partout vous refusez de montrer l'actualité ça c'est un manque de respect fait aux Sénégalais parce que budul dara ils ont droit à l'information budul dara am na lu xew ci dëkk bi budul dara am na leader yoo xamante si ni dañ leen a convoqué budul dara am na le chef de l'opposition budul dara y a des millions de Sénégalais qui s'intéressent à ça le fait ngeen xañ loolu Sénégalais yooyu noonu au nom de parparloo au nom de non suñ ko dee wane day jël forme waa Touba dañ koy gis dañuy génn waa Ziguinchor dañ koy gis dañuy génn ah c'est moche c'est très moche affaire bi deñ affaire bi feeñ na gars yi gis nañ ko tu vois ce que je veux dire nit ñi wan nañ leen ñoom ne jël nañ camp après nag ñun ñooy insister naan franchement li tax wane wu leen ko yéen li tax nan ngeen mën a defee lii mais yéen da ngeen a far comment vous pouvez ignorer un événement aussi capital bu mel nii aussi nag ñooñu wan nañ leen que ni ñun danoo far yéen kay yéen a xaw a naïf di yaakaar toujours que ñu mais wan nañ leen ko il est impossible dans un pays comme ça que ñu convoquer le futur maire de Dakar ak le futur président incha allahu rabbi ak des jeunes derrière eux cette tension même bu dara amul woon sax les médias devaient montrer ça même bu dara amul juste ça juste loolu noonu médias yi dañ ko war a wane parce que quand même ces gens-là représentent des millions de Sénégalais si tu respectes ces millions de Sénégalais ñoo am na si ñoo xamante si ni ce sont des adeptes de ton média ñoom dañuy fay seen xaalis dañ lay xeexal dañ lay xuloolee tout parce que ils aiment ton média bu dul dara am na benn respect boo war a amal nit ñooñu noonu nga jox leen droit à l'information nga wan leen ce qui se passe dans leur pays parce que enjeux yi sont tellement grandes que xel xalaatul ñu bañ a wane ce qui se passe parce que démb ce qui se jouait hier c'était l'avenir du Sénégal le maire de la capitale et le futur président inchallah ce qui se jouait hier loolu même kuy doog a dugg ci média yor benn téléphone sax waru ko woon a rëcc mais affaire yi leer na xanaa kay ñun suñu càggan moo ñu fa bàyyi ñu naan waa qu'est-ce que vous attendez franchement on n'a pas vu pourquoi vous ne faites pas si c'était Macky Sall buy inauguré benn pont da ngeen koy wane pourquoi wane wu leen ko mbir yi leer na gis ngeen xool ngeen gis ngeen xam ngeen joxlaatul qu'on vous fasse un dessin sur la vie de ma mère nañu waxante dëgg duñu ay xale lan ngeen bëggati comment dans un pays comme le Sénégal il se passe un événement aussi capital que celui d'hier nit ñi ne duñ ko wane mais expliquez-moi qu'est-ce qui pourrait expliquer ça à part la volonté d'étouffer la chose pour que mu bañ a jël forme à part cette volonté lan ngeen gis que ni moo war a mën a expliquer le boycott des médias wax leen ma ko parce que man je n'ai pas d'autres explications su fekkee ne ngeen ma yeneen explication la lu ma mën a teg ci table bi ngeen tegal ma ko mais personnellement aw ma ci beneen lecture budul God damn it man c'est moche c'est une honte et c'est très dommage que ça se passe comme ça donc may profiter di jox ñëpp conseil boobu noonu affaire bi déclenché na te dootul dellu ginnaaw képp koo xamante si nii bëgg nga ci rafet ëllëg nga àndaat ak peuple bi te kenn du la dencal benn way bu ñaaw benn rancune benn nga yóbbu fenn say journaliste ñu dàq leen wala booy yi am ci yow benn haine ba fuñ gis sa logo seen xel nekk ci leneen képp koo xamante si nii bañ ngaa tayle sa média wala sa alal bi nga investir képp koo xam ne bañ ngaa tayle ay nit jéem a la xolaat sa toogaay nga tëdd njaaxaanaay respecter les Sénégalais nga respecter seen ay choix seen ay diversité nga boole tëdd njaaxaanaay képp koo xamante si ni bëgg nga am un lendemain ci sa business bul jënde Sénégalais yi Macky Sall bu leen jënde Sénégalais yi Macky Sall ñoom barki démb mooy génn ci parenthèse boobu noonu barki démb gis naa l'autre gars là je sais pas quoi foofu naa mu ne day you know man ñooñu sax du ma bëgg tudd seen tur parce que ñooñu déjà ki gën a ndaw ci patriote yi sax nawloowu leen du wax ak ñoom waxuma la ak ñu bëgg a wax ci président Ousmane Sonko nee na dafa daw mu naan xaw ma nu mu dawee xaw ma ku koy gis xam ne amul problème mu liggéey tout ça donc ok comme que yow sa tuutiwaay foofu la may ok amul problème en tout cas buñ la boole woon ak Ousmane Sonko yow yaay daw yéen ñëpp buñ génne woon alkaati yi boole Ousmane Sonko yéen yéenay daw donc su ngeen mënee làqatu ci ginnaaw alkaati nag seen i lacrymogène pour wax seen i wax garaawul amul benn problème ngeen bëgg a justifier ne
justice am na ci dëkk yéen a naafeq yéen a mbaamu xaraam yi gars yi doon laa xamul yéen a naka la Sénégalais yi di xëy di gis Bougazelli di xëy di gis passeport diplomatique yi di xëy di gis 94 milliards yi di xëy di gis rapport yi président bi tey ngeen bëgg a wutal ngeen bëgg a justifier que ne justice am na ci réew mi ngeen ne Karim Xurum Xax gis ngeen ko yéen ñëpp nag ku jug rek léegi ne ngeen moom ngeen jël comme argument sachant que ni Mame Mbaye Niang est une tête à abattre maintenant da ngeen ko sànni da ngeen ko bëgg a doyee daal sax ba tax na su demee procès sax Mame Mbaye Niang bu ngeen ko tegoon bu doonoon ci yéen la mu doonoon ci yéen xam ngeen que ni procès bi du ko ñàkk comme Mame Mbaye Niang dafa xaw a nekk benn épine ci seen pied Mame Mbaye Niang dafa leen di xaw a déranger un peu par rapport ak ses prises de position ak rébellion bu muy def bu perte procès du leen déranger te ndax bu ngeen moytuwul vous êtes derrière ça pour wàññi ay laafam léegi yéen ci circonstances yooyu noonu léegi loolu ngeen di wutalee lay justice ngeen di gis ngeen Karim Xurum Xax ku ne xam na que ni dafa engagé maa ngi koy big up au passage Karim Xurum Xax ku ne xam na que ni dafa engagé te gis ngeen bi mu demee procès ak Mame Mbaye Niang dafa perte loolu ngeen bëgg a jël comme argument te ñi koy def ils sont censés être des intellectuels quoi je veux dire ay élites la ñu ce sont des ministres nangam ce sont ñoom ñooy toog di jël loolu exemple moo la waral que ni à quel niveau ces gens sont de mauvaise foi et ces gens là sont très bas d'esprit mooy dañuy dem di argumenter ci loolu noonu parce que bon pour ñoom dañoo muus am xel xam nga li gën a graaw ci àdduna mooy ki la nawloowul ci wàllu xel ki la nawloo ci wàllu xel ñeme naa ñëw sax ne la Mars laa fanaan wala Jupiter laa fanaan bëgg parce que jàpp na que ne ni mu la koy waxee ak costume bi mu sol ak ndomba tànk bi mu takk force da nga koy gëm moo tax bu ñëwee day fàtte comment dire justice arbitraire bi fàtte doxalinu procureur bi fàtte doxalinu juge yi fàtte li ñuy def Guy Marius Sagna fàtte rapport yi président moo teg kudam sàcc yi ñuy promotionné jox leen ay ndomba tànk 94 milliards yi li ñu jiñoon Mame Mbaye Niang laneen kooku il fait semblant d'oublier ça parce que nee na su la ko fàttaliwul yow da nga koy fàtte quoi nee na yow amoo xel donc comme moo am xel moom mooy ñëw ne la waaw tu as vu même Karim Xurum Xax moo gagné Mame Mbaye Niang kon ku ne justice amu fi da ngay wax lu la neex rek xool leen légèreté bi nekk ci argument boobu noonu dimbali leen ma ngir yàlla ngeen xool légèreté bi nekk ci argument boobu tout en sachant ñun sénégalais yor nañ plus de xawma ñaata cas yu ñu mën a teg sur la table yuy wane que la justice est arbitraire moo lay waneen que ces gens là ne respectent même pas les sénégalais pour ñoom c'est des débiles yoo xamante si ni mën nga ñëw rek avec l'air d'être sérieux avec un costume très cher avec ndomba tànk man maay directeur u nangam sooy wax ak ñoom dañuy complexe dañuy gëm li nga leen di wax te pourtant li ñuy wax ab xar sax boo jàkkaarloog mboq ko da lay saaga yeewu leen sama gars yi lii yëpp yéen a ngi teg seen bët Macky Sall bërki démb mu ngi doon taxaw ne leen Barthélémy Dias deful dara Barthélémy Dias légitime défense la nekkoon ab nervi la ñu fay mu ñëw di song ab institution ñëw armée mu jugee këram liggéey yu noble yëpp nekk fi mu bàyyi fi liggéey yu noble yëpp ponkalu magum jëmm dem ñu fay ko muy def la sale boulot comme un cambrioleur wala comme un commando dem ci bërëb bi nga xam si ni fa la Barthélémy Dias di liggéeyee indi fa fitna ba dara fekk ko fa Macky Sall bi mu bëggee nguur gi dafa doon taxaw di wax Barthélémy Dias état moo ko war a protéger parce que institution la il n'a rien fait il a fait que défendre sa vie ñi ko songi woon ñooñu ñoo tooñ loolu moo nekkoon ay kàddoom waaw lii nii di xew nii yéen pour yéen Macky Sall il est innocent dans tout ça nga xamante dëgg pour yéen il sait pas ce qui se passe il est innocent donc lui non justice duma ci dugal sama loxo tout est normal tout est tranquille kan ci yéen moo sañ a wax loolu kan ci yéen a ko sañ a wax yeewu leen mani yàlla moo ñu ko wax nee na boroom xel yi lay waxal yàlla nee na boroom xel yi lay waxal loolu ça veut dire ce que ça veut dire que tant que tu n'utilises pas ton intelligence ngay demee ay émotion wu ethnie région tarixa patati patata bon du luy ndaw sax macha allah mais sooy demee émotion yooyu fa lañ lay jaar fais la part des choses utiliser sa xel mi nawle wool képp ku ànd ak ay valeur
joxu la sa cër sa ak sa yelleef ñëw wax ak yow ci xel mu sell nga peser lim la wax lu yanu maanaa la wala ay waxi picc la nga xool li ciy dëgg ak li ciy baax yow nga wane ka ni borom xel yooyu yàlla di waxal yow ci ñooñu nga bokk. À partir de là nga xam ban taxawaay nga ciy am bul nangoo nekk xaru kenn. ñu ngi def seen ay vidéo montage reetaan daan ay xale gis ngeen ñii gis ngeen ku fa dee yaay perte de waxu yooyu wax yi gën a ñàkk fayda ci àdduna weesuwul ay nit mënoon a nekk ay corrompu mënoon a jaay seen popularité mënoon a jaay seen position jënde ko ay milliards jaayee ko ay milliards ñu bañ lànk taxaw di xeex ak seen pays ànd ceeg seen yeneen moromu nit yoo xam ne ñoom ñoo bokk valeurs yi ñuy représenté ñu nekk di jéem a libérer seen pays nga naan leen ku ci dee yaa perte mais un lâche il peut pas comprendre pourquoi une personne prend des risques au nom de ses croyances au nom de ses principes c'est-à-dire un lâche da nga koy comprendre yow état d'esprit bi ngay nekkee bay xalaat que ni la vie est très éphémère temps bu gàtt lañ fiy def nos parents sont sacrifiés pour que ñun ñu am ak bii ñu am donc ñun on a un rôle à jouer pour suñu doom yi di ñëw nga taxawee taxawaay boobu noonu ba loolu lu mu la laaj nga nekk ci maanaam yow booy defee loolu le débile ak le gars bi nga xamante si ni c'est un lâche mënu laa comprendre danaan la boo dee yaa ñàkk mais deel avec ses principes ak sa ngëm-ngëm nga dee ak ngor nga dee parce que da nga doon jaamu yàlla mooy jéem a libérer le peuple oppressé le peuple opprimé nga bëggoon leen libérer nga bëggoon a changer pour que sa réew mel ne France raw ko mel ne États-Unis raw ko nga gis yeneen dëkk yi dem sa dëkk demul yow nga ni lii il faut que ñu jëlee ko fi mais loolu jaamu yàlla la mais loolu boo ci teewee tey jii moo gën yow nga nekk un lâche boo xam ne à chaque fois que tu te réveilles nga xool sa bopp ci seetu bi da ngay wax que ni je suis un putain de lâche j'ai vendu mon cul ngeen baal ma ci wax ji pour mën a am lifestyle bi pour mën a am cet accès social wala pour mën a am ces faveurs j'ai vendu ma dignité donc à chaque fois nga xool sa bopp ci seetu tu sauras que ni toog nga ak diw mu jox la poste diw wala mu dig la nangam wala mu jox la nangam pour que nga mën a mel nii nga mel tu n'auras jamais l'estime de toi-même mais là lu ma leen di wax ni ku am valeur moo ciy sensible un lâche un débile du mën a dégg loolu non c'est impossible moo tax bu yàlla ne borom xel li lay waxal ab connexion la c'est une connexion mën na nekk même picc yeeg rabu àll yeeg jinne yeeg français bi américain yi ñooñu ñëpp nga xam se ni ñoom ay nitu valeur lañ seen xel la ñuy utiliser ils cherchent vraiment l'excellence nekkuñu ay poubelles nekkuñu ay prostituées ces gens-là ils se comprennent rapidement ils ont même pas besoin de faire de longs discours si xol lay génne duggaat si xol ces gens-là ils s'apprécient ces gens-là dañuy nawante ces gens-là dañuy faawante parce que c'est une connexion bu jógee ci yàlla parce que yàlla nee na man maa moom dëgg donc booy dund dëgg bu day ñëw sa xol bi day mel ne comme glace day sedd guy donc on ne force rien du tout mais à tous ces lâches nga xam ne amuñu benn valeur duñu nitu dara mais ces gens-là position yi ñu taxawee moom la ñuy taxawee buñ la dóoree wala ñu yóbbu la garda bi ñu ne ñaw da nga doon reewantu rek buñ la sànnee lacrymogène ñu reetaan xaqataay tëdd ci canapé bi mais ils ont que ça foofu lañ toll ñoom il faut nga xam que ni ils ne pouvaient pas faire autrement que ça parce que bi yàlla ne borom xel yi lay waxal boobu la mbir mi leer donc Dieu ne s'adresse pas à ces gens-là ñooñu da leen bàyyi pour ñu nekk ay choses ay possession wu yeneen doomu aadama ñu leen di utiliser di leen yàpp ci ay car jox leen ay t-shirt wala ay 10 000 wala ñu def leen ay nervi wala ñu ñëw ne leen booy non ñooñu ils sont là pour servir pour se soumettre à la volonté des gens de celui qui est le plus généreux du voleur le plus généreux donc le voleur le plus généreux qui vient qui distribue les billets kooku la ñuy mën a xool la ñuy mën a déglu la ñuy mën a laal donc moi du coup ces gens-là moi je les bloque hein. La vie de ma mère il y a eu des proches des gars yoo xam naa leen j'ai bloqué leur mère maa ngi jégalu moi tous ces gens-là je les bloque xoolal da ngay wax bala ngay wax sax je te bloque je ne suis pas démocrate à ce niveau moi ces débiles-là je peux pas faire avec eux mënuma ko j'ai pas cette patience un lâche ça reste un lâche donc qu'est-ce que tu vas faire avec un lâche qu'est-ce que tu vas faire avec un gars qui n'a pas de valeur qu'est-ce que tu vas faire avec un débile mental qu'est-ce que tu vas faire lan ngay def donc dama bëggoon rek feddaliwaat man sama kóllëre
feddaliwaat sama estime sama amour sama respect ci président Ousmane Sonko si comportement bu mu am démb si lacrymogène yu mu jël au nom de ses principes au nom de notre combat ci pression biñ ko teg au nom de tout ça dama koy feddali sama respect dama koy feddali sama kóllëre ak sama estime di ko def en même temps Barthélémy Diaz parce que xam naa ne Ousmane Sonko du traîne mukk nit koo xam ne si gisul valeur yi nekk ci moom donc je sais que ni lu ñu wax ci Ousmane Sonko war nañ ko mën a wax ci Barthélémy Diaz parce que il a fini de montrer que moom tamit c'est un homme de principe et màgg na ci te bu ko neexoon mel na nen il continue toujours à être un homme de valeur donc damay feddali sama estime ci ñooñu et en même temps di ko feddali di ko déclarer aussi à Malick Gakou qui a été là du début à la fin qui a vécu les mêmes choses voire même moo ci ëpp ay blessés et il a tenu et il a fait face donc maa ngi jox sama respect maa ngi jox sama estime et maa ngi ñaan mu continuer ak les leaders de l'opposition ci taxawaay bii nii parce que loolu la ñuy xaar ci ñoom donc respect total à Malick Gakou aussi mais li ëpp solo pour man mooy la jeunesse les jeunes garants de notre patrie vous êtes les garants aujourd'hui de notre patrie parce que tey jii nii les forces de l'ordre mënatuñ basé wu ci ñoom respect buñ mënta am ci ñoom estime buñ mën a am ci ñoom xam nañ que ne les hommes de terrain ils ne font qu'exécuter des ordres yuy jugee ci kaw te ñun xam nañ que ne ci kaw c'est pourri donc quelque part on va se méfier d'eux même si neexuñu même si on sait que ce sont nos frères on les donne des ordres ils ont le droit de refuser ces ordres ils ont le droit d'y aller avec principe d'amener si vous voulez me faire le sale travail je préfère bàyyi plutôt que faire le sale travail mais s'il continue à exécuter ay ordres yu mel noonu di tirer ci ay pare-brise boo xam ne suñu président Ousmane Sonko mi ngi ci oto boobu noonu man je ne peux plus accorder sama confiance ci nit yooyu noonu parce que ki leen jox ordre yi di kooku moo tirer ci oto Barthélémy Diaz bi Ousmane Sonko toogoon ki leen jox ordre yi du kooku moo tiré la personne qui a tiré il l'a fait de gré te mënoon na rey président Ousmane Sonko donc man je revois ma position par rapport ak ñoom parce que je les respecte à chaque fois damay woote jàmm di dox suñu diggante ñoom ce sont nos frères mais comme ils reçoivent des ordres ils ne refusent pas d'exécuter ces ordres là nous aussi dañuy war a repositionner waat suñu bët bi ñu leen di xoolee parce que ils deviennent le bras armé de ces gens là parce qu'ils ne refusent pas les ordres yi ñu leen di jox dañ koy appliquer te buñ ko appliquer ñun ñoo nar a nekk les victimes ak nos leaders bu ñu suñu leaders yi ñëwee bëgg a wax ak ñoom duñu wax ak ñoom dañ leen ni brutaliser dañ leen ni lii dañ leen ni laa sachant que ni xëy na bu doon foule bi excité wu sax mën ngaa xaw a chargé mais les leaders am na benn genre diplomatie boo war a dox ak ñoom ba bu wax jotee da ngay wax ak ñoom su lii war da ngay lii ak ñoom mu war a am benn respect buy am ci ñoom parce que ñooñu lu mu ndaw ce sont des leaders qui portent le combat donc war na am benn respect bu am ci ñoom mais bu fekkee au nom des ordres qu'on t'a donné da nga ñëw brutaliser leen gazer leen tirer leen bëgg leen a def yoo xam ne mën nañ cee ñàkk seen bakkan à partir de ce moment là nous on revoit aussi bët bi ñu lay xoole on t'aime bien tu es notre frère xam nañ que ni tu reçois des ordres mais xam nañ que ni tu pouvais refuser ces ordres comme tu décides d'appliquer ces ordres achetez des gadgets que vous voulez achetez bépp gadget que vous voulez ndox boo xam ni dalay tàngal ndox boo xam ni dañ cee def micro def leen lu ngeen bëgg dënd leen gadget yépp yu ngeen bëgg vous ne pouvez diminuer benn tarfatal ay ni ci suñu fit ak ci suñu détermination vous ne pouvez dindi benn tarfatal ay ni ci suñu détermination et si vous pouvez en acheter des milliards achetez-en des milliards te xam ni askan bi bis bu fippoo loolu du doy barke alxuraan du doy Dakar kese et je donne mon respect aussi à la population dakaroise parce que démb aussi wane nañ seen détermination à la population de la Médina ñoom aussi wane nañ seen détermination ils ont été avec les leaders mais Dakar bu taxawee dëggal boppam doyul bay des waxuma la nga génn biir Dakar dugg biir banlieue balaa ngay wàcc Thiès Saint-Louis Louga Matam Ziguinchor Kolda Tamba Touba Diourbel Kaolack du doy. Donc vous ne pouvez pas nous intimider li ñu mën a def mooy ñu ànd ci ay respect des lois respect des règles
su ngeen waree def répression ngeen def ko avec retenue ak ngeen gérer situation ça n'a rien à voir avec mettre la vie des gens en danger wala une répression boo xamante si ni mën naa jur ay morts on a trop payé la dernière fois seen répression indi na 14 morts on a trop payé te ba léegi nii même bi ñu amee 14 morts bi boy yi fi ba génn bu ñu daan képp kenn ci force de l'ordre yi musuñu ko bëgg a xàggar dañ koy bëgg a respecter dañ koy bëgg a protéger waaye l'hymne national pour wane que ni tu n'es pas notre cible tu n'es pas notre ennemi donc ñun dañu foog que ni buñ tollee foofu noonu dama foogoon que ni buñ tollee foofu noonu ñoom aussi dinañ def benn remise en question daal di xoolaat ni ce peuple là c'est mon pays ces gens là c'est des gars yoo xam ne ñoom ñoo bokk quartier li ñuy xeex ni sama tante sama yaay sama doom avantage am la man je fais mon travail mais si on me demande de faire le sale boulot je ne le ferai pas wala boog si je suis sur le terrain je vais faire mon travail mais je vais pas en faire des tonnes te loolu noonu lañ doon xaar ci yéen loolu lañ bëggoon mu demee noonu bu ko defee même bis bu ngeen ñu gazé wala ngeen dóor ñu dañuy xam que ni def ngeen ko à la limite quoi def ngeen ko à la limite vous n'avez pas dépassé nii xoolewu leen ni bëtu ennemi nii bu ngeen jàppee ni ngeen ñuy non come on am na un moment donné tu vois gars yi dañuy commencer aussi amaat beneen yëg-yëg te waruñu àgg foofu ñu nag yéen ñoo faru leen ci politiciens yi ñii ce sont des voleurs et vous le savez yéen la ñuy sàcc yéen homme de tenue yi yéen la ñuy sàcc dañ leen di compal ci conditions yu bon lañ leen di jox ñoom seen i doom yóbbu nañ leen ca kaaw ak seen i milliards yéen salaire yu minable lañ leen di jox ba noppi sànni leen ci àll bi former leen defal leen ay formation yoo xam ne ils veulent faire de vous des robots ne leen dem leen ngeen tirer seen askan. ñu devez refuser ça ñun ak yéen ñoo bokk kon ñun ñuy wàcc ci mbedd bi di jël lacrymogène yi li ñuy xeex bis bu sottee mais seen waajur yi dañ ciy xewlu seen doom yi dañ ciy xewlu seen sëriñ si dañ ciy xewlu mais lu tax kon yéen ñun ñu nekk ci mbedd bi ngeen war a comprendre suñu combat yéen ngeen def seen travail ñu nangul leen ko mais dans votre agissement day mel ne vous êtes face à un ennemi day mel ne vous êtes face à un ennemi day compliqué aussi à un moment donné man je veux pas faire l'appel à la haine des forces de l'ordre ku ma xam-xam ne à chaque fois damay bëgg ñu respecter les hommes de tenue. Il y a énormément de jeunes qui me contactent des gendarmes avant ñu nekk gendarme mais c'était ay jeunes yu nekk ci quartier yi samay fans lañ bu ñu nekk gendarme ils continuent à être mes fans donc je même ne serait-ce que pour ñooñu noonu je ne pourrais jamais dire du mal des gendarmes j'ai beaucoup de fans militaires policiers qui m'appellent tout le temps je ne pourrais jamais pousser le peuple à haïr ces gens-là parce que ce sont nos frères ñii ce sont nos fans ñii ce sont des gars yoo xamante si ni ñoo leen yar sunu quartier yi ñii ce sont des gars yoo xam ne bu ñu leen joxee permission mais suñu koñ yi la ñuy ñëw donc je peux pas haïr ces gens-là mais les politiciens voleurs assassins féticheurs raykatu nit trafiquants de faux billets comme Bougazelli trafiquants de passeports diplomatiques détourneurs de fonds sàcckatu milliards ñoom ñoo nekk ginnaaw tout ça ils s'organisent ils disent nii lañ bëgg ngeen defal ñu ko nii lañ bëgg ngeen defal ñu ko à un moment donné mais tous les peuples qui se sont rebellés ñoom ñoo dimbali seen bopp regarde ce qui se passe au Mali gënuñu ñu mais ça prend forme Mali askan bi dañuy génn parce que gis nañ que y a les forces étrangères yuy jéem a néewal doole seen ay njiit ñoom ñu taxaw wane seen détermination mais gën histoire dëkk yooyu gën ñu et regarde leur détermination ñi ngi défier l'OTAN ñi ngi défier l'ONU ñi ngi défier tout le monde pour wan leen que ni suñu dëkk la mbir yi daa war a commencer jaar yoon sous-solu Mali la fa am suñ ci xewloo Mali dootul nekk réew muy ñàkk mais tey jii xoolal seen askan ni ñuy mel autour de leur leader à cause de ñoom kenn sañatul laal seeni leader tu es obligé de négocier avec leur leader parce que tu ne peux pas tuer des millions de personnes c'est impossible donc au Sénégal jeunes yi aussi yaakaar boobu la ñu am jeunes yi aussi détermination boobu la ñu am et am na foo xam si ni ñun buñ fa àggee xëy na sax calme bi am Mali dootul am fii parce que Mali il se regroupe en millions après ça va mais Sénégal ni ngeen ñuy pousser ni à bout di ñu dóor di ñu sànni ay lacrymogène di wax ak ñun avec arrogance à la télé di ñu saaga di ñu manipuler di sàcc suñu alal di yónni ay pauvres personnes ay moyens que à la télé pour que ñuy saaga góor ñi ak ñuy wax ak sénégalais yi di leen fen di leen manipuler di leen yuuxu di leen gëdd
amna fuñuy tollu bis bu affaire bi déclenché ça va être compliqué et même les gens qui vont à la télé pour insulter les Sénégalais ñom dañuy faté que ci biir dëkk bi lañ dëkk dañuy faté que nit ñi xam nañ leen xam seen adresse xam seen dañuy faté lolu ils se croient tellement à l'abri que ils disent que de toute façon suma démé ci procureur fi lay mujjé de toute façon suma démé ci police fi lay mujjé mais amna fu muy tollu yow do sax do tala dem ci procureur amna fu muy tollu do sax mëna dem ci procureur bo démé ci procureur day lëndëm do lu lëndëm man day lëndëm lamp yi takul noy bo dem ci procureur do sax dem yow jour bob do dem ci procureur parce que boba du la fekk mais même su la yalla dimbali won bam fekk la bo doon dem ci procureur day fekk lamp yi takul donc si tu te crois à l'abri intouchable ba tax nga ni Sénégalais damay saga wax ak ñom menacer len def luma neex du mujj fenn parce que procureur est avec moi wala suma kuma ci yobbu justice ay ñak wala en tout cas suma woy police ñu sané ma lacrymogène ba nga fokk ni tu es à l'abri d'insulter les Sénégalais de menacer les Sénégalais je pense que yow tu ne réfléchis pas et tu mets des membres de ta famille et de ta communauté ñi la tak tu les mets en danger parce que ñoñu ci askan bi lañ nek ils ont rien fait. Ils ont rien dit. Toi, au nom de tes ambitions, yangi taille yow kep ku bok ci yow. Parce que tu es un hypocrite, un arriviste bo xamni prêt à lécher les pieds et les bottes de Kilawo pour que mu yokal le poste wala mu garder le ci poste bobu non. Parce que ministre de la jomb, bo le ministre jombul won da ngay jël poste bi ak dignité. Du té nga gëm yalla xamni yalla mo la fi bayyi ngay noyi ba tay pour nek ministre mais bu jëlone sa noyi do nek ministre. Donc ki la jox ministre koku du sa yalla ki la jox am xel ba nga meuna signer meuna lire mais say koku du ab ki la ko jox koku non yalla mo la bind bi ngay nak tok maniw mu bind sa wërseuk ne diw dina nek directeur ministre ak nangam sangam donc bul war yalla di wax bu yëkëti fitna sama nijaay Gaston Mbengue donte sorti yu bari parfois da koy def mu xaw compliqué mais demb lim wax lu xel meuna nangu la te lolu mu wax ñom ñepp xam nañ ko te tit gogu sax muy wax buñu waxante deug mi ngi ci ñom ñep parce que ñom ñep ci dëkk bi lañ nek am fa seeni kër am fa seeni dom dañu waxante deug te mom ci digg bi la wax ne li baaxul ci kenn bu kalaté ñun ñep dañuy tit te il a raison naka la Barthélemy Diaz xeyé ne may candidat wu Yewwi nga ne ko suba kay wu ci juge bi elle est où urgence bobu anamu juste bobu kan moko wax que ni bo wowon Barthélemy Diaz mars 2022 aduna day tukki kan moko wax juste bobu kan moko wax compte tenu de la situation ni comme ni mu tendu nga xam la situation est tendue compte tenu de enjeux compte tenu de ambiance bi yépp ak atmosphère bi ce serait beaucoup plus sage nga bayyi ba yi jall nga wo Barthélemy au mois de mars wala au mois d'avril kan moko tay def juge bobu non juge bo xam ni lolu sagesse manam xel sax nangu ko dañu waxante deug juge bo xamanteni Barthélemy Diaz néna lundi je suis le candidat mardi nga ne ko yow da ngay wuy ci lo xam ni il y a 10 ans ci ginnaw te mom mo am deug ça veut dire que ni il y a quelque chose derrière yoy nak ñuy def su kenn dé dem and ak ay militants ñu kar ko ci yoon bi non bu len ko bi ñuy ñibi barki demb bi ñuy ñibi sen bobu ñu gis and ak ñoom ñu def ni lolu mo len metti te pourtant Gaston Mbengue wax na len ko fi politicien buñ fi mësa wo boy dem da nga and ak say nit nga wané kan ni man li lay peser nga wané kan ni ma ngi dem wuy ji and ak samay nit ñoom ñepp ko def donc lan mo tax tay ji au nom de lan ñu wo ben nit ñu waron ko accompagner les forces de l'ordre ñeu entourer affaire bi ñu dem ba ag yaay deug ñu dem ba ag tok juge bi notifier len ñu duggal sen auto wané kan ni titu ñu ragalu ñu wuju nañ juge bi ñibbi wat nañ ñu accompagner ku nek ñibbi sa kër mais Gaston Mbengue il a parfaitement raison suñ ko défé won nonu lacrymogène du sanéku kenn du toj li di la et puis sax convocation bi mo wurul won am ci période bi à part essayer de semer la terreur à part essayer de créer une tension à part essayer de diaboliser Barthélemy Diaz parce que au lieu que mu liggéey ci politique il va se mettre à dire du man dañ may li defaat conférence de presse nekkat li tu lui fais perdre du temps et puis image bobu nga bëgg mu dégager ko moy image de quelqu'un qui n'est pas instable qui a des problèmes nga rappeler nit ñi que ni dañ ko mëson songu ray na mësna ray nit yoyu nonu dafa mel tout ça est déclenché pour diaboliser ko wala pour entacher en tout cas sa personne ci jamono bi nga xam ni il a besoin de am
plus d'image plus d'assurance rassurer nit ñi plus de nangam mu mën nekkan tout ça est orchestré pour que guddi yi nii nit ñi commencé douter ci intégrité wu Barthélémy Diaz. On se dit que tout ça est calculé et millimétré pour que jamono jii nii au lieu que les Dakarois commencent à se dire ah ouais on a un candidat à l'image des Dakarois. On a un candidat bu xam lan mooy Dakar on a un candidat qui pourrait changer Dakar on a un vrai candidat au lieu que nit ñi di commencer à réfléchir sur loolu noonu ah ouais non moi je me vois bien Dakar avec le maire Barthélémy Diaz moi je vois bien Dakar avec Barthélémy Diaz au lieu que nit ñi nekk ci ambiance boobu noonu li ngeen bëggoon mooy dès le lendemain nit ñi nekk ci moo ko rey ko dañ koy tëjuñu ko wuy ji na wuy jiwul avocat bi nee na renvoyé nañ ko ñun dañuy soupçonner que ni tout ça est millimétré pour que au lieu que Dakar waaye am benn réaction d'euphorie de contentement di jubiler le fait que ñu nar a am benn maire mo la Barthélémy Diaz ñu tourné gis actualité complètement différente de ça que nit ñi di xool Barthélémy Diaz comme benn waa kii est-ce que wóor na kon kii est-ce que agressiful kon kii bi ko kii songee moo def lii on a l'impression que ni da ngeen bëggoon que le lendemain de sa candidature ambiance bi nekk lii plutôt que mu nekk des scènes de nit ñi jubilé wala nit ñi kontaan donc dëgg bi nit ñi xam nañ ko donc nit ñi mënuñu xam dëgg ba noppi gis manipulation yi ngeen di def gis machine bi ngeen di faire tourner à chaque fois que mu leen di enragé ngeen bëgg nit ñi noppi ngeen bëgg nit ñi daal lem ko ba mu ron bàyyi leen ngeen doxalee lu leen neex te bu nit ñi ne ñoo bañ ngeen di gis ngeen nitu fitna lañ dañoo bëgg fitna ay bébé politique lañ bañ duggee ci politique yàggul lan mooy bañ duggee ci politique yàggul loolu mooy lan yéen ñi dugg ci politique ba mu yàgg nga xam ne dunguru ngeen fi jàngale transhumé ñi transhumé ñépp ngeen waroon yóbbu place de l'indépendance mais you know amoo ngor amoo jom amoo fulla amoo fayda amoo dignité doo nitu dara ci kanamu Sénégalais tu dois baisser d'un ton comment tu peux te prostituer comme ça et puis tu te permets de menacer les Sénégalais après nañu waxante dëgg c'est pour tes intérêts c'est pour les faveurs c'est pour les postes bi ñu la jox nga weddi la nga waxoon lépp démb ba nga xam ne démb bi nga koy wax des gens étaient prêts à mourir pour ça nga xëy un bon matin nga weddi loolu noonu dem far ci ñi nga waxoon ne ñoom ñooy oppresseurs yi nga dem far ci ñoom daal di nag bëgg valider ñooñu nga bëgg leen a valider ci kanamu Sénégalais yi mais c'est ça le problème tu dois la boucler transhumé nga tu n'es qu'un transhumant bu jaay ngorom bu jaay dignitéem lekk moo la tax a jóg quand on mange on ne parle pas tu es parti vendre ta dignité donc va manger et ferme ta gueule y a rien d'autre à dire am na ñu garder seen xiif boole ko seen dignité di def ay combat de principe xool fi gënoon a niin mais méngoowul ak seen ay idées ñu bàyyi ko fa xool fu wow koŋ te méngoog seen idée mais ñu nekk fay xeex mais ñooñu nag bàyyi leen ñu garder continuer ci seen affaire nekk ci yow tu ne peux pas te prostituer ba noppi nag bëgg a yor la parole c'est impossible. C'est impossible, tu ne peux pas te prostituer ba noppi bëgg a nekk la grande gueule tu t'es prostitué jox bàyyi leen qu'ils te prennent ci niñ ko bëggee ak heure bi ñu ko bëgg mais ceux qui ont continué à mener des combats de principe laisse-les bu leen askan bi respecter bul jaloux parce que ñoom ils se sont pas prostitués ils se sont pas vendus ils ont gardé leur dignité la moo tax nit ñi respecté leen joxuñu kenn dërëm personne ne les insulte bu weesoo noonu yi ak débile fu ñu romb dañ naan ne laaw la cat nitu valeur nga je te respecte nit ñi di leen tudde ay doom vous voulez être jaloux mais faites comme ils ont fait et les gens vont vous respecter les gens vont vous aimer gardez leen seen dignité les gens vont vous di leen tudde ay doom nit ñi di leen wax ay Yankhoba mu sell beeg yi demee noonu mais c'est l'eau frérot qu'est-ce que tu veux c'est l'eau donc boo gisee ñeneen ñi nit ñi nawle leen ñii di leen tudde doom Espagne Ousmane dafa dem sax ba léegi torandoo yi da ko ëpp doole nit ñi di leen tudde doom Fodek ñii di leen respecté ñii di ci yokk mu sell mi ñii di leen def seen profil ñii di wut ay t-shirt di ko ci def ñii di lem ay drap di ko ci def mais c'est parce que dañoo wane ngor dignité bravoure bëgg seen réew sincérité honnêteté ba mu yàlla fayee leen cofeel bu dëggu ci nit ñi parce que yow pour ñu tàccu la da ngay fay mon gars si tu sors pas on t'applaudit pas si tu donnes pas des billets t'as pas de convoi frérot c'est un truc de ouf la vie de ma mère si tu payes pas on t'applaudit pas je t'ai vu nga jël ay carte dugal ci ay nit pour ñu tàccu la tu as donné des milliards pour avoir benn semblant de ouais tu trompes qui au final Ousmane il donne rien du tout
bu demee fu mu génn il ne pourra même pas circuler tranquillement par l'amour naturel des gens mais ku jëf lu baax am lu baax frérot c'est aussi simple que ça mais yow c'est un truc de prostituée tu payes le truc service u gars yi ñu ñëw tàccu la wala ñu sol sa t-shirt boo leen wane ginnaaw ñu saaga sa maamu ma nigga shut the fuck up